ni dana sàggan ba bàyyi ma ba mel ni bàyyi ma wala bàyyi ma gën koo kawe la xam ne saan fi ahsani taqwiim nit tam dana jëf yu baax ba kawe dëgg la ci lan ahsani taqwiim gën ngaa rafet nekkin ak jëf ak sàmmonteeg lu lay jariñ d'accord ñu jeexalee fii Rawxaan est-ce que dafa nekk loo xam ne dafay am lu muy bëgg am lu muy bañ comme ni nga ko waxee sànq yaa ngi koy wax ne xaj na war na nit ki war na ko mën a tàggat mu yee ko ba mu kii ci moom da ngay dégg léegi wolof di wax naan sama rawaan bëggul nangam est-ce que loolu ça existe ou bien parce que léegi wolof ne man sama rawaan bëggul nangam boo ma defee nangam sama rawaan bëgg est-ce que rawaan day manifester wu noonu ci nit di bëgg dara di bañ dara wala moom dafa nekk côté boo xam ne c'est positif d'une manière générale. c'est que rawxaan nit dañ koy jaawale ak rab. ok.